laata ngay seetaan vidéo bi dangay bës fii abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. man nag maa ngi tudd Moussa Diop Almashari di doom ci Cheikh Abdoul Wahab Diop moom Cheikh Ibrahima Diop Almashari nekkoon nit dongob Serigne Mor Fall ci daaraam ji nga xam ne fi la ñu jataayoo tey jii. daara ji nag doon daara joo xam ne li mandargaal liggéeyub sëriñ bi ak résultat bi mu am bisub tey jii xàmmee naa fi ñu baree bari ñoo xam ne nii ma fi génne fii lañ wattoo alxuraanul karim fii lañ binde it lii mandargaal wattul alxuraanul karim muy kaamil waaye it baamu ko ay yoon. daara ji nag daaray cosaan la joo xam ne yàgg na lay firndeel yàgg gi nag xëy na danañ ci ñëw ci kanam ndax fii may waxe yow nii daara ji li mu jur ci ay daara ci biir réew mi ak ci bitim réew mënee su koo xayma waaye bala ñuy ñëw ci daara ji jëmmi boobu ak li mu jur dañuy ñëw ci borom daara ji muy Serigne Mor Fall doon koo xam ne góor yàlla la bu bokk ci góor yàlla yu mag ya defaru lool ba tax mu mën a defare doon ku baax ku laa biir ku am yërmande ci ndaw waaye ku jox cër mag mu doon jëmm joo xam ne ku dëddu àdduna la ba tax na képp ku jaar fi ay loxoom mandargam dëddu àddunaam googu faaw mu def jeexit ci yow. nekkoon it ku mënoon a yar daara ji daara la woon joo xam ne mokkal alxuraanu karim yomboon na fi lool waaye it li tarbiya baatub tarbiya li tax ñu di ko tudd li muy def ci doomu aadama ku fi masaana jàng boo fi jógee da nga yóbbaale sab xam-xam waaye it da ngay amaale ak tarbiya goo xam ne doo yëg sax kañ lañ la tarbiya ndax daara joo xam ne waxtu jàng des na ko jox àqam ba mu mat sëkk mu jàng noppee muy jàng alxuraanu karim lu jëm ci wàllu liggéey bi nga xam ne day defar doomu aadama te mag ña ñu defaroon leen ca mboolem loo xam ne xameesoon na ko ci lu ñuy dégg ci ne noonu la Serigne Touba defare mag ña bañ defaru mandarga moomu ñun suñu bët ñu ngi ko tegee ci daara yi Serigne Mor Fall ji man de ba ma xàmmee ba léegi ayab alxuraanu karim bu ma mas a gis boo xamante ni bu yàlla sant la doomu aadama ci jëf ak ci nu muy jëfee fekkoon na tegoon naa ci sama bët lu jiitu may xam aaya boobee la muy firi wala bayit woowee la muy firi wala xadis boobee la muy firi jëfin wa ci jëm bopp sëñ Mor Fall jëf na ko sàkk it defar ay nit ñoo xamante ni loolu rek la seeni cër làgg ci jëf ko. kon daara ji daaray cosaan la joo xam ne li fi mokkal ci alxuraanu karim mën nañ ne ay junni nit la ñoo xam ne ba fii may wax ak yow nii yemuñu ci mokkal alxuraanu karim waaye taal nañ ay taali jàngu fañ nekk mokkalal fa ay ab lim boo xam ne ñoom ci seen jëmi bopp rek mënee su koo xayma. waxtu fajar lañ daan jóg kenn ku ci nekk kala war a toppatoo di la toppatoo awale law yoon waxtu taxani bu jotee ñu taxani te daan nañ taxan ñun matt moo xam ne du caagéen ñun ñoo ko daan jànge waaye lam ci jublu woon rek mooy defar nit ki ak toj ab xolam ak def la murit na Cheikh Ibra Fall daan def di taxanal sëriñ bi sayu Cheikh Ibra Fall woowee sëñ Mor Fall doon na le ko ay doonam ñu di ko taxani di ñëw di ko def ab lobbu
te bari na ci loo xam ne ñeneen na ko daan ñëw jël si ko di ko ñaan si di ko xambe waaye ñun dawuñu ko xambe ndax amoon nañ weneen mandarga muñ daan jàngee lu ñuy leerale lu jëm ci wàllu courant kon loolu am na lu ko taxoon a jóg daan nañ bay te lii ma wax nii nag mësta yàq lenn ci wàllum njàng ndax bari na ci loo xam ne alxames lañ ko daan def ak bis yi nga xam ne moom la ab dong nga baaxoo noflaayo moom nag loolu sax xeebu ko woon mësta perte loo benn donga lu toll ne ab saa ci lu mu mën a amee lu baax wala aw yiw woo xam ne dana ko mën a jëriñoo ëllëg wala bu àggee ay bokkam xam ne defar nañ ku fi mas a jaar fii ba jóge fi foo mën a jëm royukaay ngay doon ca ña nga fekk loolu moom man naa koo seere ndax jëmmi boppam rek ku takkoog moom da nga dul am taluk di bëgg lenn loo xam ne lu la xemeem loo toolub yàlla bi la ak liggéey Sëñ Tuubaa bii nga xam ne moom rek a ko tax di liggéey loolu mënees na koo seere ci daara ji seere ko it ci Serigne Mor Fall loolu it firnde bi ma ciy joxe mooy mboolem barab bii nga xam ne tey jii fi lañ daje ku ñuy tudd ci nit ku baax di ko tudd ci njabootu Sëñ Tuubaa sax njaboot jaar na ci daara ji njabootu Sëñ Tuubaa gi jaar nañ ci daara ji taalibe Sëñ Tuubaa yi ñoom ñëpp seen i njaboot jaar na ci daara ji amul kenn ci koo xam ne ku ñuy tudd la di tudd sax mbaax ak sa bëgg lu baax te jaaroo ci daara Sëñ Mor Fall ji ku fi mas a jaar résultat bi ñu fi jëlee ci njàng alxuraanu karim foo dem xam naa ab lim ci ñoo xam ne bu weeru koor jotee alxuraan dañuy tari mokkal nga koy mokkal ak rafet ga muy rafet ba ñuy laaj fan lañ jànge te ñoo nekk doon fii ci daara Sëñ Mor Fall ji fu ma gisee it ab loxo bu bind te bàyyi ko fii ci daara ji danaa xam ne fii ci daara ji ndax ku fi masaan a jànge da nga yóbbaale alxuraan ba noppi waaye yóbbaale it ak rafetuk mën a bind ci façon loxo boo xam ne mbind ma taar ba ak wér ga ak neex a jàng ga mëne su ko misaal bu yàggul rek Sëñ Muntaxa laaj na ma lu mel noonu fekk booba lu ma binduloo ci diwaanu Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari bi ba mu ko seetee ba noppi mu wax sëñ Moussa moom sëñ Moussa naawel ne ko sëñ Moussa de moom ab loxoom daa ràññiku lool loxo bu ràññiku boobee moom mu tudd ko moom mii Sëñ Tuubaa man fii laa ko jàngee ci daara Sëñ Mor Fall ji ndax ba ma fii ñëw indaale wu ma ko fi woon te yaakaar naa ñi ma dàqoon a bindu bari na lool gis naa fii ay jëwriñ yu bari yu toog ñoo xam ne jël naa seen follit ba tay di roy seen mbind te ñooñu fekkoon na ñoom noppi nañ ca ba noppi waaye li wér te wóor mooy jëmmi Sëñ Mor ba fii may waxee ak yow nii ku ko gis mu jàngal la nam la daan jàngale ci daara ji bu yàggul rek maa ngi koy wax keroog ci woote biñ ma dalaloon ci daara ji Sëñ Muntaxa daf ma mas a jox ab jàllabi boo xam ne bu mu daan faral di sol lu bari la boole ko aku kaala ngir xamal la ne Sëñ Mor waxtu wu ne day jàngale waaye lu baax du ci doyal te ki gën ci nit ñi te àgg fa mu war a àgg ca boromam du yëg ak àggam waaye fu mu toll day jàpp ne da nga yow boo ko xamul da ngay jàpp ne day sàkku ba léegi bu mu ko déggee fii la jóge njaareem bis ñëw sama kër ak suba teel bañ ma xamalee ne Sëñ Mor ñëw na ba ma génnee saafonteeg moom ba noppi mu ne ma barkeelu bi li Sëñ Muntaxa jox moo ma fi indi woon ma bëgg nga génneel ma ko ma barkeelu ci fekk man daan naa denc di lemaka lemmeeka léeg-léeg ma barkeelu léeg-léeg ma ñaan li ma bëgg waaye moom ba ma ko joxe ba ma ko génnee daf ma faa romb laaj ma waajukaay ba dem jàpp ba sell njàpp mu yees peq bi mu agsee sol ko bi mu agsee da koo sol rek kàmbar daal di julli ñaari rakka toog soog a def yeneen yu muy def mel na ne kon booba moom ma ngi may jàngalaat te man booba daw ma ko jëfandikoo noonu kon yoroon na melokaan woo xam ne man baat bi ñuy wax makaarimal axlaax man ci moom laa ko mose ci moom laa njëkk a xamee ku yor dëgg-dëgg makaarimal axlaax nu muy mel nit ku nekk yàlla moo ko mooñaale ci doomu aadama ak loo baax da nga am lu la neex am lu lay naqari
waaye moom li ko daan naqari rek mooy li naqari yàlla. li ko daan neexit bari na bu masaana gis koo xam ne ku bëgg lu baax la wala kuy góorgóorlu da lay def ab xarit, waaye boo masaana jàkkaarloo ak moom bañ ba ngay njëkk seen fu mu toll ku bari woon lu muy belli ci ak xar kanam la, ci loo xam ne day wone ak mbaaxam ak li nekk ci biir xolam. waaye nag bu waxtu jëflante jotee bu boobaa da nga gis ci moom weneen melokaan boo xam ne da ngay xam ne ku am fullaa ngi nii waaye ku am faydaa ngi nii, ku setoon la ci jëmm, sell lool ni xol bi selle jëf ji selle ko noonu la jëmm ji sell woon da daan set wëcc. ba tax na ñun li ñu gën a marqué ci moom bokk na ci respect bu mu daan jox doomu aadama. lu gone tuut da nga daan gis ne dala daan jox cër, dawul gëdd nit, xanaa woola woobu kawe, dawul gëdd nit, waaye ci yedd ci laabiire la daan jiital ci ab yaram, ci ab soññeem. ki nga xam ne nag des koy laabiire te xamul laabiire kooku moom des na ko xupp. xam naa daal ku mën a jàngale la, te jàngale bi mi ngi ko tàmbalee ci ab comportement am. ñi nga xam ne dañ fee nekkoon te sëñ Tuubaa dogal ñuy tudd sëñ Tuubaa di ko tudd, kenn ku ci nekk joxoon na la cër boo xam ne yow ci sa jëmmi bopp ni muy jëflanteeg ci yow tax na yow yaay njëkk a xam sa bopp, ndax dana la wax ki nga doon ba noppi maanaam xamal la yow fi nga war a jëm ba noppi nag ne la bokkoog nangam ak nangam, bokkoog nangam yow kat nii nga war a mel, yow kat fii nga jëm, yow kat bu ko defee yow si jëm bopp yaay xam sa bopp. xam gi ngay xam sa bopp nag ci ni muy jëflanteeg yow la koy jàngale, waaye mën naa bañ a jaar sax ca kàddu ga dëgg dana la responsabilité jox la cërëb kilifa, bu aajee ber mu ber la, bu aajee booleeg ay donga mu boole la ak ay donga. da ngay daal di nekk kilifa ci biir daara ji ba boo fi jógee sa cër kilifa googu da nga koy yóbbaale fa nga xam ne foofa nga dem kenn du la ci tàggataat. kon sëñ Mor ku mënoon a tàggate la, ku mënoon a yare la, ku mënoon a tarbiye la, waaye ku amoon makaarimal axlaax la. loolu moom mënees na ko seere ci li nga xamante ni mooy ay jëfam. kàddu yu mujj yi xanaa di am mbégte bu baax rek ci daara ji ak waa daara ji ci xam gu ñu xam seen bopp ak xamit maanaam ki leen yàlla booleel fam toll ca boromam. ku xam daara ji bu njëkk ni meloon nga xam ne bi ñu fi nekk sàkket la woon, léeg-léeg foo jaar jàll. ab dong nga dawee na fi ba tàyyi foo boo xam ne ab sàkket lay bedd di jaar ci xondal ba jàll. boo mësaan a ñëwit li daara yëpp baaxoo noonu lay baaxoo, lu ak cet am boo mësaan a dugg ci biir daara ji xetuk daara dina la xeeñ. tey jii buñ fi dikkaatee mu doon étage gën a set lu bari ci ay kër yi nga xam ne moom lañ dëkki, ñi fi nekk it maanaam set goo xam ne te teewu leen di wattu alxuraan nañ ko daan wattoo. loolu day mel ne kon sëñ Mor Fall li mu doon jëf yàlla mi ngi ko koy fay, résultat bi ci lañ toll. alxuraan karim nag dafa am barke nag moom la cay njëkk mooy day nuru ak tumuranke booba nag barke ba ma ngay laytaay di ñëw, waaye bu dikkee ñëpp dañ xam ne ñëw na, te bu dikkee dootu fa jóg daf fay sax ba ci ay sëtaat. loolu day mel ne moom lañ fi jàngate. kon sëñ Mor dañ koy ñaanal suñu borom gën a guddal aw fanam, dolli ak wéram, àggale ab liggéeyam, mu naal ay daara te jenn ju ci nekk rek juraat ay daara ni ko daara ji jure. loolu la ñuy ñaan mu fekkee lépp nag ci suñu borom fay ko tey ak ëllëg li mu bëgg daal ci doomu aadama yi nga xam ne mooy mission am ci kaw suuf moom yàlla na ko amee ni mu ko bëggee. barke Cheikhul Khadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki Taif Mbacke TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara seen mbokk Alaaji Taal kër sëñ Mor Fall bokk ci jëwriñu liggéey bi, bokk ci ñi doxal liggéey bi. ci ñëw ci daara ji nag ñu ngi tàmbali anam 93 lañ ñëw ci daara ji fin 92 93 daal lañ ñëw ci daara ji boobu ba léegi ñu nekk fi yàlla defal ñu ci wërsëg ñu fi lañ jàngi alxuraan ba waxtu ko bindee fi kaamil
booba léegi nag ñuy taxaw liggéey bi ñu bokk ci ñuy taxaw liggéey bi ñoo suñu ñaari jëwriñ yi ak yeneen jëwriñ yi ci biir daara ji liggéeyu daara ji nag moom nekkoon ci daara doon fi jànge anam bi ñu fa doon jàngee doon anam bu metti la ñi nga xam ne ñoo ko tàmbali woon ba ñuy tàmbali it mbir mu metti woon lool bi ñu fi jógee suñu rakk yi ñu fi wutu ak suñu jarbaat yi ñu fi wutu ñu ne nag fas yéene nañ doon jàngee ñoom nañ doon jàngee ñun ñu fas yéene ñoom ñu bañ koo jàng moo waral liggéey bi nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw ñu taxaw ko taxaw leen ci ay dëkkuwaay yu baax taxaw leen ci mbaarum alxuraan jàngkaay bu baax ndax ñun bi fi nekk booba mbaar mi bu daan taw yenn taw yi doo jàng dëkkin wi tamit metti woon na ginnaaw bi ñu fi jógee nag ñu ne kon nag yàlla na ci ñun ñi nga xam ne ñoo fi doon jàng te njàngeen moom mettee woon noonu ñu ne nañ taxaw liggéey bi boobaak léegi nag ñu tàmbali ko bañ ko tàmbalee ci atum 2002 2003 dañ ko tàmbali woon kon yaakaar naa bi mooy suñ 24e édition jàpp ci boobaak léegi nag yàlla ñu ci defal tawfeex ba liggéey bi àgg fii mu àgg lépp nag ci jàpp donga yeeg taalibe ak bëgg gi ñu bëgg alxuraan ak it ñoom it xam liggéey bi lim leen jaral ak li nekk ci liggéey bi ndax li liggéey bi Sëñ Tuubaa gënu koo kawe ndax moo ne woon sama tool mooy alxuraan ginnaaw buñ ci jugee nag moom yàlla defal ñu tawfeex ñu nit ñu gestuwaat alxuraan ndax ki nga xamee ne moom lañ seqaloon daara ji muy borom daara ji dañoo gëm ne rek day suñ jëwriñ ci tool bi waaye liggéey bi moom gëm nañ ne alxuraan lañ koy defal moo tax ba liggéey bi toll fii boobu léegi ñu koy def tamit yàlla diñ ci defal ndam boole ko mbokk taalibe yi ñoom it wax dëgg yàlla di joxe seen addiya te fier ci joxe gi ñu koy joxe am ci ñooñ sax dañuy kontaan ci jox gi ñu lay jox seen addiya nga sawar ci lool li ko waral lépp nag damaa jàpp ne mooy ñoom xam nañ fi ñu koy def te xam nañ tamit ne jëf mënu koo gën a kawe du leen mën a wuti ci kaw suuf lu dul jëfal alxuraan moo tax boobu léegi ñu nekk ci kon daal kàddu yi mënoon naa gën a gudd lii waaye ñu ngi sant bu baax mbokki taalibe yëpp tey joxum ñëpp waaw li fi génne ci nit nag moom danga teg ko du yomb moom ak ko yombul dara ndax daanaka ñun ñi suñu génération bi ñu fiy nekk rek daanaka lu matoon 300 nit wala lu ko ëpp ñu ngi fi woon te man bi ma fiy jógee maa ngi fi jógee 2004 laa fi jógee te jamono boobu rek li fi nekkoon daanaka matoon na 300 nit te jamono boobu bi ñu fi jógee léegi dong yi dañuy gën a yokk ndax daara ji sax fu nii dem na ba boo daan nekk ab jàngalekat di toog ci sa xalaxa di jàngale daanaka li ngay jàngal ci donga ay fukk la ñuy toll ak juróom ñaar fukk ak nangam te léegi wax nañ ne benn jàngalekat bu ne daanaka day yor lu mat ñaar fukk ak nangam kon xam nga ne dafa yokk waaw loolu nag bis bi programme bi ginnaaw bi mbokki donga yi dajaloo di nemmi konte siyaarente buñ paree waxtaan fàttali konte waxtaan wi nag daanaka day jëm ci rek soññante ci suñ biir ngir ñu gën a fonkaat liggéey bi ndax liggéey bi moom lii tàmbali la rek am nañ ay mébét yu gën a kawe yi yoo xamee ne fas yéene nañ ko mottali ginnaaw bi delloo nit ñi ci alxuraan xamal leen lan mooy dëgg-dëgg alxuraan soññiwaat leen ci alxuraan daal mooy base bi waaw. Taïf Mbacke TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la ñuy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw.